hey taxawal ma wax la dama la tooñ wala sax dama la saaga dama la jëw dama la fen même si bu fekkee li ma la def sax lu ñaaw la te yëgoo ko wala sax li la gën a métti sa àdduna man maa la ko teg ñaaw boobu dox suma diggante yow ragal naa ci lool te tiit naa ci trop ëllëg yomal xiyam waaye nag sant naa yàlla bu baax bi ma boolee ku mel ni yow parce que dama xam ni nit ku baax nga nit ku yore xol bu set nga waaye nag nit ku am yërmande nga man nag yaakaar naa ni yéene woo kenn lu bon te yàpp naa ne tamit gëm nga fi alquran di waxee daan ni way gëm yi ay mbokk lañ man nag may sàkku nga jéggal ma àq yu dox suñu diggante xam naa def naa la loo xamante si nii doo ko mas a fàtte wala sax def naa la loo xamante si nii xamoo ko may nag maa ngi koy jéggalu bu baax a baax dama lay fàttaliwaat rek benn xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi wax daan ni wallazi nafsi bi yadihi laa tadxulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu daan ni awala adullukum isa faxaltumuhu tahababtum mu ni xaalu aftu assalaama baynakum yonente bi nee na maa ngi wàcc ki nga xamante si nii sama bakkan mi ngi ci ay loxoom muy suñ borom subhanahu wa taala du ngeen dugg àjjana mukk li fiyeeg gëmoo leen waaye nag du ngeen gëm mukk li fiyeeg bëggante woo leen daal di wax daan ni ndax duma leen tegtal loo xamante si nii su ngeen ko defee daal di bëggante mu mel ni dañ na ko waaw mu ni afsu assalaama baynakum mu ni jokkante leen ak nuyoo ci seen diggante maa ngi lay fekk fi toog ma sàkku ci yow nga jéggal ma ak weeru tedd yi nga xamante si nii moom mooy weeru ramadan mubarak ngir ñu bañ a duggaaleeg benn àq ci biir weer wi mais yow tamit waxal baal naa la àq ok merci beaucoup partagé ko sa xarit bi nga xamante si nii bëgg nga ko wax ne ko baal ma àq wala sa benn mbokk te xamoo noo koy waxee lii occasion la pour yow li yakuni llahu fi awnikum